وجاءت كل بحمد وسكون إلى ولي المؤمنين والسكون mbokk jullit di mbokk taalibe yi salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakat ci ndigalal sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke xalif général de Mouride yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér si kilifteefu sëriñ Moustapha Matilay sëriñ Abo Mbàkke Baye Fallu sëriñ Modou Aïssa Mbàkke mooy yëgal mbokk jullit di ak mbokk taalibe yi màggalug Touba 2023 foofu ca Touba Mbàkke kër sëriñ Modou Aïssa Mbàkke ca télé ba jëm gaar bu ndaw màggal gi terootina xel yeeg xol yi daw jubali Touba Mbàkke dëkk si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo waral sëriñ Abo Mbàkke di woo mbokk jullit di ak mbokk taalibe yi képp kuy dégg woote bi rek sëriñ Abo Mbàkke mi ngi lay soññat ci ndigal loolu nag mu joxe ci màggalug Touba gi bëgg nag ngeen teel a ñëw foofu ca kër sëriñ Modou Aïssa Mbàkke ca télé ba jëm gaar bu ndaw sëriñ Abo Mbàkke fas yéene def na ko bàyyam bu tedd ba daan defee bu ne suba la màggal gi sëriñ Abo Mbàkke dina daje taalibe yi toog ak ñoom jotaay waxtaan ak ñoom ñaaxaat leen soññ leen ci liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul waaye bu ñu demee ci bisu màggal gi sëriñ Abo Mbàkke ànd ak taalibe yi santale ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul suñu borom subhanahu wa taala sëriñ Abo Mbàkke daal nee na képp ku teg sa tànk ci ëttu sëriñ Modou Aïssa Mbàkke bi say mbir dina defaru saayiranu baatina kon ñi ngi woo mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi ci màggalu Touba 2023 gi mu yem ak le 4 septembre 2023 foofu ca Touba Mbàkke ca kër sëriñ Modou Aïssa Mbàkke ca télé ba jëm gaar bu ndaw ànd ceeg sëriñ Abo Mbàkke Baye Fallu sëriñ Modou Aïssa Mbàkke moom sëriñ Baara Mbàkke moom si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñi ñaan ci yàlla képp ko fa ñëw suñu borom faj say aajo ci barke si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu